mbokk yi asalaamaaleykum ñu ngi leen di ziar di leen nemmeeku di leen feddali nammeel gi ndax baaxewoon nañu di jokkoog yéen ci lu gën a bar ci ay jamono waaye xam ngeen ni jamono dafa xaw a soppiku responsabilité yi wuute moo tax léeg-léeg liggéey bi tënkuñu ba jokkoo yi xaw a jafe waaye bis ni ki tey ak li ñuy dëgmal bu soobee yàlla ci lu régulier dinañu am ay jokkoog yéen waxtaan ak yéen ndax réew mi moo toll foofu ndax damay fàttaliku ci jamono bu mbiri méttee genn kilifa dafa ñëwoon fekk ma ne ma ñu bari dinañ la digal noppi ne la jamono ji neel tekk noppil waaye ku la wax noppil rek ci jamono ji xamal ni sa noon la ndax sénégalais yi bëgg nañu dégg sa baat am sa version ñi ànd ak yow di say militant ak say am di jàmm bëgg nañ dégg sa baat te ñi noonook yow wala ñu doon sa adversaire li leen gënal mooy nga ne tekk ñoom ñu occuper terrain bi communication nag dafa baax ndax mooy tax incompréhension yi wàññeeku mooy tax jiyatloo yi ak léeg-léeg yenn jafe-jafe yi nga xam ne dina am ci ànd te ñàkk diisoo andi ko loolu dina tax ñu fenk ko bu ngeen gisee nag ci weer yi yépp weesu ñu xawoon a am nañu doxale tolluwaay réew mi ko laajoon observé nañu sëgg nañu ci responsabilité yi liggéey nañu peeg nañu mbir yi xam nañ ni mu demee xam nañ fi ñu jëmit moo tax ñu ne dinañu reprendre cycle communication yi mbokk yi yéen ñëpp xam ngeen ci yan anam la ñu jëlee réew mi muy anam yu xaw a jafe ñi nga xam ne nag dañoo jàkkaarloog ñoom ndax ñi ngi sant yàlla bu ñu amatulee opposition ndax bu ngeen seetee li tënku ci opposition yépp weesuwul ay nit yu ñuy suuxat ne leen yéen dem leen ci presse bi ngeen wax te ñoo ñëpp amul kenn koo xam ne mun na tax juróomi sénégalais woteel ko kon bu nit boo yoree réew dem ba lool mooy sa opposition da ngay dellu sant yàlla ñuy fàttaliku nag ni réew mi réewu démocratie la démocratie googu moo tax ñun ñu yegg si fii ñu nekk nii démocratie nag mooy ñu ubbi ba ki ànd ak yow ak ki àndul ak yow yëpp am sañ-sañ wax seen xalaat loolu kenn mënu koo tere ci réew mi kenn xalaatu ko tere waaye lépp ñu teg ko ci yoon teg ko ci kàddu yu yiw yu rafet teg ko ci wormalante loolu moom mës a nekk suñuy position defe naa samay vidéo 2015 ba léegi daan ngeen ma dégg sax ma dem ba ne ko am nu mu waxee bokkul ci ñun kon loolu du mës a dañ tey nekk naa fi opposant boo xam ne defe naa ci opposant yi ëppoon xadar la ndax xadar kenn mënu ko tere ci géewu politique bi waaye kenn mësul gis ma jël sama làmmiñ wax nit loo xam ne mun nañ ko màndargalee saaga wala yu demee noonu parce que yaruñu ma ci loolu moo tax nag faaw rek ñu xam ni réew mi démocratie tekkiwul lu waay neex wax ak nu mu ko neexee mu wax ko loolu moom suñu responsabilité la désormais en tant que détenteur du pouvoir public et pouvoir politique ñu encadrer loolu ba kum munti doon nag ak foo munti far bokk nga Pastef bokkoo Pastef bokk nga opposition bokkoo opposition société civile nga nekk journaliste nga ak kum munti doon dinañu saytu loolu ba ñu sàmmanteeg loolu ndax bëri na ay réew yoo xam ne xar na ñaar li ñuy wax discours de haine moo koy andi ñëpp mënuñoo bëgg Ousmane Sonko am na ñoo xam ne tey gis Ousmane Sonko ak gis seen butita yem ma leen di masaw nag ndax lu métti la ndax Ousmane Sonko li mu ne yàllaa ko def li may wax toujours saa yu ko soobee moo koy dindil boppam politique jarul noonu jarul yóbbu ko ci inimité adversité la rek ci xalaat bokkuñu xalaat ni ngay doxalee mbay mi d'accordu ma ci na nga yoree suñu ressource naturelle d'accordu ma ci
loolu moom ñun def nañ ko teg ko nag ci xam-xam bind ci ay livre defe naa ba tey jii dina néew nga génne ay homme politique yuy bind ay livre di wax seen xalaat wala ñuy bind livre ne lii ñuy def nii wala ni ñu yore réew mi jaarut yoon. nekk fi député taxaw assemblée nationale taxaw fa nag ci dëgg ak dëggu waaye kenn mësuñoo gis ñu dépassé ci li nga xam ne dinañ ne lii mun nañ ko askanelee wax ju ñaaw juñ teg ci deru nit. kon noonu la réew war a doxe te ñépp nag ci kàttan yàlla dinañ tënku ci loolu. léeg-léeg nga gis nit bu wax lu tegginuwul teg ko ci deru kilifa yoon def li mu war a def ak moom nga gis homme politique bu ñëw taxaw ne moo koy défendre te moom homme politique boobu àdduna du dox ba moom mu génn répété loolu mu waa ji wax. moo tax ñu bëri dañ leen di sacrifier rek. man de ba ñu jàppee Bassirou Diomaye Faye jàppee ko ci li mu waxoon ñu ne dafa wax lu mu warul wax magistrat yi bi ma taxawee ne dama koy jàppale dama jaar fi mu jaaroon parce que loolu mooy yoon parce que jàpp naa ne waxuloon dara lu ñaaw dafa constaté woon rek. moo tax ñii ne leader politique lañu naan jàpp nañu diw maa ngi koy seeti prison nañ ko bàyyi liñ ko def tegul yoon waxu fi dara lu ñaaw man de su ma daan ñoom su may soutenir dëgg-dëgg fo ñooñu fa ñu jaar damay jaaraat foofu. loolu mooy fit lu ko may rek yaa ngi sacrifier doomu nit ñi te àdduna du dox ba yow nga wax loola. kon loolu rek baromètre la ci ñu xam ni hypocrisie bi yenn homme politique yi nekkee ba ci sax day weesu loolu. nit koo xam ne la ñu wax buñ la ko waxoon yow wax ko sa njaboot nga am lu la metti te àdduna du dox ba nga jaar foofu yow wax ko kon loolu waroo koo défendre. man de sama propre njaboot ku def am na ñu fi jàpp fan yële bu ngeen laajee ministre de la justice na leen wax ni mu demee man mii maa ko envoyé vidéo yi te je l'assume parce que sama njaboot ak ku bokkul sama njaboot laa yemale. man maa ko envoyé vidéo yi ne ko lii justice war na cee xool parce que lii du yoon te pourtant sama njaboot la ñu bokk. la ma seq ak ñoom ci njaboot nag loolu laa seq ak ñoom ci njaboot buñ leen teewoon kaso sax dinaa leen dem seeti la ma mën jàppale leen ko jàppale ko seen njaboot. yàgg naa wax ni diine gi ñu bokk ki ci yàlla yi noonu ci ñu dafa ne sa mbokk da nga koy jàppale ci bu tooñee ak buñ ko tooñee. biñ ko ne bu tooñee de bu dee moom lañ tooñ da xam nañ nuñ koy jàppale waaye bu dee moo tooñ nu ñuy def dafa na nga jàpp loo xam ne ko sëñ bi yaa tooñ jéggalul. àdduna ñun amul lu ñu jaral ay parparloo ba di làq suñuy njaboot di dal ci keneen. kon premier poñ boobu ma bëggoon aborder ak yéen mooy ne ñëpp delloo ci seen xel ku ànd ak ñun ku àndul ak ñun ku xëy am sa connexion naan sa café seet koo jotalul dara nga dugg ci njabootam dugg ci ay waajuram dugg ci lu bon lu ne nga wax ko loolu jaaduwut te mënul continuer ci réew mi. wax naa ko keroog ci assemblée nationale ne ci loolu maintenant tolérance zéro la. liberté d'expression tekkiwul loolu. réew yi ñuy toppandoo sax ne ñoom ñooy démocratie kenn du fa waxee noonu kenn du fa defee noonu. kon nañu defaraat toogaay bi xam ni réew mi ñoo ko bokk. sénégalais yi yeewu nañu bu élection jotee kenn ku ne di nga ñëw taxaw wax sa programme. diggante élection ak élection kenn ku ne am nga sañ dem ci télé yi dem ci rajo yi critiquer wax ni lii d'accorduma ci. boo xamee lu jaaduwut te nga am ay firnde yu leer yu ko wone nga ne lii jaaduwut te teg ay firnde. parce que li gën a bon mooy nga ne lii du yoon buñ la wooyee nga ne mënumaa génne firnde yi wala nga jéggalu déet. adversité jarul loolu. loolu di premier pocc bi. ñaareel bi mooy wax naa leen yéen ñëpp xam ngeen anam gi ñu jëlee réew mi. mu am nag ñoo xam dañoo taxaw tembe te lépp ñu teg ko ci désinformation bëgg a gëmloo sénégalais ni lii nga xam ne moom la ñëpp constaté. Cour des comptes def rapport am tey institution internationale yëpp jot ko te validé ko ba tax sax ñu suspendre programme mu Sénégal ndax bu doon loolu amul tey du ñu suspendre programme mu Sénégal bi nga xam ne amoon nañ ko ak FMI. loolu am nañu taxaw bis bu ne ñu jàkkaarloog sénégalais yi ñeme yàlla nag ba fu ñeme yàlla yem ne sénégalais yi lii amut.
ma jàpp ni loolu sax waruñu ko nangu ci réew mi. teel naa ko wax ak ki nga xam ne moom la yàlla tabb tey muy président de la république ne ko am na yoo xam ne dañ ko waroon jàppe sax ni délit la parce que lu garaawee nii ba tax tey ñu suspendre programme Sénégal yi ba tax ñu am jafe-jafe ci levée des fonds à l'international ba tax programme yu bëri ñu suspendre ko. wax naa leen barki dem bi ma demee Chine bokk na li ñu fa waxtaane ba yàlla may nañu ci ay début de solution wala ay solution. su ngeen gisee autoroute Mbour Kaolack bi réalisé nañ ko à 90% tey dañ ko suspendre la tax mooy chinois yi joxoon financement bi nee na ñoom bi ñuy signé ak Sénégal bi ñuy xaatim dañ leen waxoon ni suñu bor warul dépasser 70% te tey bor bi dépassé na 100%. donc clause boobu respecté tuñu ko moo tax ñu teggi seen tànk. programme forage yi ñu war a def ci àll bi ba suñu mbokk yi ne ci kaw gi am ndox kazalika looloo tax chinois yi suspendre ko. lu garaawee noonu cim réew ay nit am sañ-sañu ci parparloo kese nag ci loo xam ne bu ñu la woon ne la andil say preuve munoo ko prouver ñëw taxaw naan loolu du dëgg. man de buñ ma toppoon loolu dootu fi am ndax ku ko woo nañ la woon ne la léegi andil say chiffre andi say preuve te kenn du si musa andi preuve. dafa am loo xam ne waruñu ko mën a nangu cim réew. tey jii bu dul woon situation boobu ñu doon parce que bu leen fàtte ni président Abdoulaye Wade dafa donn réew mi ci Abdou Diouf fekk fi bor bu weesu 50%, fekk fi déficit bu weesu 4%. moom mi fi jóge di président Macky Sall dafa donn réew mi bi mu koy donn bor bi 34% la woon suma juumul. déficit bi néewoon na lool, en tout cas egguloon 5%. ñoom ñu bàyyil ñu réew moo xam ne bor bi tey dépassé na 110%. déficit bi dépassé bi ñuy def xayma bi keroog déficit bi dépassé woon na 14%. mooy réew moo xam ne dañ koo yàq ba mu ne yaxeet ci tappale yoo xam ne dem lépp xaalis boo xam ne kenn xamul foo ko dugal ba pare nëbb ko ba dugaloo ko ci comptabilité bi ci budget bi. loolu crime la. loolu lañ ñu bàyyil. buñ fi fekkoon réew bi ñu donn ñoom bi leen Ablaye Wade jox wala bi seet Abdou Diouf joxe kon heure bi décollé nañ bu yàgg ndax ñun xam nañ fi ñu jëm am nañ programme bu leer te ñoom yiñ doon def ba mu yàq réew mi ñun duñu jaar foofu. kon situation bi dañ ko waroon déclarer sax situation boo xam ne waratu ñoo nangu ku ciy wax waxu caaxaan. ku ciy wax rek nañ ci wax ci xam-xam bu leer. loolu la ñu hérité. ñoo ngi ciy góorgóorlu ci kàttanu yàlla. yàlla ngi ciy may ndax ba tey weer deewul ñu ne fay ñu salaire. ba tey lañ fa bàyyi ñoom ci bor échéance bu jot weer wu ne lañ ca war a fay ñu ngi góorgóorlu di ko fay. ndax jom ak fulla ak bañ ko yab Sénégal. loolu nag wàññi na suñu marge budgétaire ba daanaka tey li ñuy dajale yépp 70% yi c'est-à-dire téeméer bu ñuy am ci alal téeméer bu ne juróom-ñaar fukk yi dañ koy fay ay bor. ci loolu la ñu nekk fi mu toll nii tembe ci li nga xam ne bàyyil nañu ko. loolu nag andi jafe-jafe ba ni ñuy refinancer bor boobu jafe na. yooyu yépp nag ci fan yi ñëw dinaa présenter Sénégalais yi li ñuy wax le plan de redressement boo xam ne ñoo ngi ciy liggéey fan yi yépp ñoo ngi ciy liggéey depuis des semaines équipe bi def ci liggéey bu macha allah dinañu wax Sénégalais yi fi ñuy jaar ba redresser réew mi poñ par poñ ak lan la ñuy xaar ci Sénégalais yi lan la ñuy tënk état bi ci mu wàññi ay bëgg-bëggam yu bari lan la ñuy xaar ci Sénégalais ak lan la ñuy def ak suñuy partenaire loolu bokk na ci li ñu doxee woon Chine. loolu nag faw mu ànd ak ñi nga xam ne ñoo dugal réew mi ci guuta faw rek ñu jàkkaarloog seen responsabilité parce que fii la ñu ngi wax Sénégalais ni lii am na te ña ko def taxawuñu layoog Sénégalais yi te layoog Sénégalais mooy taxaw mun a justifier ci kanamu yoon. moo xam assemblée nationale la ci commission d'enquête parlementaire moo xam justice ak feneen fu mu doon mais faaw loolu amul rek Sénégal dinañ ne ñii li ñuy wax est-ce que am na te faaw nag ñu jaare ko noo xam ne kenn dootul am sañ-sañ ci réew mi doxale ni mel
parce que lii hypothéquer réew mi la waaye hypothéquer même génération à venir yi la nga xam ne ay décennies ci loolu la ñuy liggéey. lii nag fàttali woon naa ko Sénégalais yi samay vidéo ngi fi comme gone yi gaaw nañu trop ci génnewaat nañu jukki li ma taxawoon 2018 wax ko assemblée nationale 2019 mu wax ko assemblée nationale ne caaxaan yii ñu nekkee ak ni ñu gasee suul nëbb Sénégalais yi dëgg bi ak corruption fi mu tolloon ci réew mi ku jot réew mi sa mandat ba yëpp di nga ko nekk ci nooy def ba dëbb daaxe li nga xam ne yàq nañ ko ba pare. loolu waxoon naa ko vidéo yaa ngi fi waaye la ñu njortoon ñun lu gën a garaaw la ñu fekk foofu ci réew mi waaye newuñu fii pour joytu ndax Sénégal yi dañ ñoo fat pour ñu andi ay solution yu ànd ak nag nit ñi rendre compte ci seen gestion solution yi laa ne ci lu yàggul lool en tant que premier ministre du Sénégal sama responsabilité la gannaaw bu ñu defee constat yi ñu ñëw ne leen lii mooy le plan de redressement te kenn ku ne ci yéen fi mu toog dina xam ni plan de redressement bu mat plan de redressement lañ leen di andil ñun ñëpp ñu takk suñu digg manko jublu si te nag di dellu sant yàlla parce que liggéey bi ñu ngi koy wéyal malgré tout tey la Sénégal gën a intéressé àdduna bi yëpp tey rek fi ma jóge gis ngeen ñu signé ak Mercedes Benz nga xam ne tey Sénégal la ñuy installé seen usine bi nga xam ne fii la ñu bëgg léegi di monter auto yi commencé ko ci véhicule militaire Afrique de l'Ouest ba mu daj fii la ñu taamu pour def ko noonu la ñuy xëyee bis bu ne di am yu ni mel may bëgg a dalal xele Sénégal yi nun gannaaw yàlla gisuma lu ñu mën a tere réussir dinañu réussir ba ñëpp yéemu ci la ñuy liggéey ci réew mi incha allah waaye lépp dafa ànd ak ñu takku ñun ñëpp jël même direction bi jublu ci liggéey bi ànd ceeg tey ak dal xam ni kër brique après brique moo koy tabax li am solo rek mooy na maçon bi xam liggéey bi te jub ci li muy liggéey te loolu yàlla may nañu ko ci jamono yi ñu toll gis ngeen suñu gis-gis ci ni ñu war a doxalee gis ngeen tournée bii nga xam ne def nañ ko fii ci Afrique de l'Ouest mu jural ñu résultat yu am solo ndax joytu nañ ci suñu mbokk mauritanien yi Mauritanie ak Sénégal benn la kenn mënu koo xar ñaar waxtaan fa waxtaan yu am solo ba tey loolu jural nañu accords yi nga xam ne gis ngeen ko ci semaine yi weesu ma ciy dellu gërëm gouvernement Mauritanie ndax ñoom it gouvernement la am seen opinion publique di subir yenn saay ay pression waaye waxtaan yi ñu waxtaan président Diomaye yónni ma fa ma dem toog waxtaan ak sama naataango premier ministre waxtaan ak président Ghazouani ñu seen ci accord yoo xam ne tey sénégalais mun na nekk Mauritanie ci anam yu gën a dal la nga xam ne daan nañ ko fay muy 50 000 wàññi nañ ko ba 5 000 divisé ko par 10 ak yeneen contrat de travail yi nga xam dañ ko doon exiger yooyu yëpp ñu ciy dellu sant yàlla ndax nag dañoo bëri mbokk yu nekk foofu di fa liggéey dinañ continuer ci waxtaan yooyu ngir gën leen yombalal loolu feneen fu ñu dem commencé ko ci suñu mbokku Gambie yi gis ngeen lañ fa jëlee ci ay accords yoo xam ne dafa consolider suñu diggante Côte d'Ivoire ba ñu dem Guinée bi ñu dem te amoon fay objectif ba ci Sierra Leone tey ñu am ay accords yoo xam ne li nga xam ne lu am la ci ay ressources naturelles yu am solo fu mel ni Sierra Leone lu jëm ci fer ba ci bauxite ñu am ay accords yoo xam ne dina permettre ñu mën a taxawal fii Sénégal comme yàlla may nañu gaz ñu tabaxal fii usines yi nga xam ne lii ci métallurgie sidérurgie ak yeneen nga xam ne fii la ñuy defee transformation bi mais mu doon partenariat gagnant-gagnant ñoom ñu am ci lu ëpp lañ ci daan am bu ñu jaayee brut ñun ñu am ci li ëpp lañ daan am bu doon dañoo jël suñu gaz rek exporté ko noonu la doxee feneen ak feneen ba barki dem bi may jógee Chine nga xam ne ñi nga xam ne ñoo gagné mine de fer bi gën a rëy ci Afrique de l'Ouest waxtaan nañu ba ñoom nee nañu fii la ñu bëgg a taxawal seen usine di ci def lu ëpp 1000 milliards ci fii la ñu bëgg a defee seen transformation ba suñuy génne fer brut la ñuy génne lu bokkul ak li ñuy soxla ñun suñu marché ak feneen gis ngeen la ñu jëlee Chine mu kawe suñu njort moo tax may wax sénégalais rawatina secteur privé bi ñoom it nañu defaru parce que nit ñi dinañ ñëw ak doole la ñuy liggéey mooy fexe ba Sénégal
ni ko président Bassirou Diomaye waxee ci programme am nu ñuy def ba Sénégal nekk un hub mooy Afrique de l'Ouest Sénégal doon daluwaay bi ci kuy dugg ak kuy génn ci investisseurs yëpp parce que am nañu li manqué ñu bëri am nañu stabilité politique moo tax nu ñu waroo ci politique yenn jaru ko am nañu stabilité politique am nañu sécurité ci réew mi am nañu positionnement géographique boo xam ne fépp fooy dem presque muy continent continent américain muy continent européen waxuma laa biir Afrique nag ba ci Moyen-Orient doo weesu 7 heures de vol loolu fa kan moo ko am ci àdduna kon am nañu lépp suñu handicap rek mooy condition yu ñu jëlee réew mi waaye gis-gis bee ngi fi lépp a ngi fi la ñu am Chine ak le président Diomaye di waxtaan fële ci jamono ñuy wax Espagne la ñu waroon uti ci fan yi rek si suñu déplacement yi ñu war a def ci yeneen zones yi te muy loo xam ne ay accords yu dëgër la dina bu soobee yàlla dina baawaan yegsi ci réew mi ñun ñëpp ñu war a nag préparer wu parce que nit ñi tam bu ñuy ñëw dafa laaj ñun ñu defar suñu toogaay ci discipline ci organisation ci liggéey teg ko ci yoon buñ ko defee rek gëm naa ni li nit ñi doon xaar 1960 ba léegi dinañu am sax lu kawe loolu bu soobee yàlla kon may profito di féliciter it équipe yi may liggéeyal équipe gouvernementale équipe primature ministères yi direction technique yi vraiment Sénégal yàlla may nañu ci ay compétences lu am la baax na de temps en temps ñooñu nga xam ne mooy les hommes et les femmes de l'ombre gëm li ñuy liggéey bokkuñu ci benn formation politique waaye gëm Sénégal ak gëm réew mi ba tax da nga leen di liggéeyloo ba 3 heures du matin ñu xëy 8 heures na leen fekk seen bureau ma leen di féliciter ba ci ambassadeurs yi nekk bitim réew ndax gis nañ seen liggéey di leen gën a soññ rek nii réew mi ñoo ko bokk te bu soobee yàlla nañu atteindre résultats yi ñu bëgg mbokk yi révolution bi mi ngi en marche natt leen ci jéego yi ñuy teg natt leen ci yorin gi ñu yor réew mi natt leen ci perspective yi waaye ni ma ko waxee gën nañu gën a takku par rapport ak plan de redressement bi nga xam ne dinañ ko annoncer temps yi te ce ne sera que le début d'un portage boo xam ne citoyens yi ñoo koy porter buñ ci jógee dinañ def des mobilisations yoo xam ne citoyens yi ñoo koy porter parce que réew du ay kilifa rek ñooy tëju ci ay bureau di def ay réunion ne réew mi dina dox déedéet réew pour mu dox yàgg ngeen dégg ay at ci gannaaw mu doon théoriser la masse critique mooy fexe ba am lim gu takku bi ëpp ci Sénégalais yi munoo am ñëpp nag waaye lim bu takku boo xam ne bokk nañu yëg-yëg bokk nañ gis-gis bokk nañ jëmuwaay ñu ànd ci liggéey boobu loolu lu am solo la ci réew mi mooy ñun ñëpp ñu bokk gis-gis manko jublu ci liggéey bi sur la base des constats yi ñu def mais sur la base de direction yi ñu joxe ak jéego yi nga xam ne ñoo ngi koy teg mbokk yi bokk na ci li ma bëgg a waxtaan ak yi nit mooy li nga xam ne yitte ñëpp la ndax sénégalais yi dañoo xeex yu metti ci at yi weesu kenn ku ne fi nga toog xam nga ni li taxoon nga jóg di xeex jar na ko ndax imagine leen ñun bu ñu yegsiwuloon ci réew mi fan la réew mi di jëm dañuy xëy rek ñu ne réew mi nekk na ci faillite totale réew mi kenn mënatu fee parce que bor bi egg na foo xam ne déficit bi egg na foo xam ne corruption bi egg na foo xam ne te gëm naa ni ñi fi nekk di wax yépp nag sañ-sañ bi ñu am ñun ci def li ñu def nii xayma réew bi ba xam fu mu toll waaye am fitu ne fii la toll te xam ni buñ ko waxee amaana lenn ci partenaires yi dinañu xaw a téye seen bopp tuuti nëgatiku amaana loolu gëw mu ni am na benn homme politique boo xam ne ñemewoon na ko fi def ndax nag wax jee bër rek waaye ñoom ñëpp directement ou indirectement jaar nañu ci nguur di nga gis koo xam ne ànd na ak régime bi fi ne woon def fi ay at
li ko merloo mooy nangu nañ li mu yoroon ci moom waaye musul dénoncé bi muy toog te xamoon na li fa xew léegi la wax yomb rek moo tax ma bëgg a delloo si Sénégalais yi ne leen li ñu yàlla defal ñun ñëpp nañ ko xam am ay njiit yu jub jafe na am ay njiit yu bëgg réew mi jafe na am ay biit yoo xam ne àdduna du dox ba ñu ne jël nañu fukki dërëm réew mi jafe na am ay jiit yoo xam ne dinañu taxaw ku munti doon ci àdduna xool ko ci biir bët défendre intérêt réew mi jafe na loolu bu dajee rek xam leen ni la ca des question de temps la rek mais faw rek réew mi baax loolu nag nga xam ne mobilisé woon na Sénégalais yëpp ñu xeex ci nañu xam ni c'est pas parce que fal nañu président Bassirou Diomaye le 24 mars 2024 que lépp sotti na changement systémique lu jafe la parce que système de interaction ay nit la nañu xam ni fonctionnaires yi fi newoon ñoo fi nekk ba léegi la ca baax ak la ca baaxuloon justice bi fa newoon moo fi ne ba léegi la ca baax ak la ca baaxuloon yeneen ak yeneen foo jël rek moo fi nekk ba léegi ñooñu nag processus de changement bi day laaj xeex bu bëree bëri su ngeen xamoon li ñuy jàmmarloo bés bu ne te génn ñu wax ko bés bu ne combat la ci biir pour yenn yi nga xam ne Sénégal yëpp a nga ko doon ñaawlu mu amoon ci réew mi mu dak fi mu dañ fi ba faw loolu nag dañoo bëgg ànd ceeg Sénégalais yëpp combat yooyu dinañ ko gagné de ba ci combat wu li nga xam ne mooy suñu moomeel suñu alal gis ngeen ay coow ngi commencé am ndax li ma leen wax dama cee bindoon téere 2016 lépp li nga xam ne alalu réew mi la balaa keneen di ci bénéficier wu réew mi il faut mu bénéficier wu mënuñu ñoo xoj fépp nag bëgg a ñëw jël suñuy ressources yóbbu ko suñuy doom bu ñu ne dañuy dem foofu ñu leen du ngeen fa dem ba pare nañu yéen dañ leen di lebal ci conditions yu leen neex yu ñu neex ñun loolu mënatul wéy moo tax ci processus boobu la ñu nekk mooy li ñuy tuddee renégociation loolu nag dañ cee soxla réew mi yëpp jàpp si di nga gis nag ay homme politique yoo xam ne gëmuñu réew mi boo waxee ñu ne lii buñ ko defee investisseurs yi dootuñ ñeme Sénégal bu dee loolu moo tax investisseurs yi duñu ñeme Sénégal nañ ñu bàyyi suñu réew bu ñuy bëggul ñeneen bëgg nañu réew mi léegi dafa àdduna mi léegi dafa ubbeeku bu Occident bëggul Asie bëgg na bu Asie bëggul Asie de l'Est bëgg nañ fii partenaires yi dañoo bëri faaw rek ñu fexe ba ñoom li ñu yàqoon ci jël suñu gaz joxe ko ci anam goo xam ne daanaka duñ ci am lu bëri def ko ci or bi def ko ci leneen ak leneen loolu il faut mu dellu suñu loxo lii mooy les grands chantiers am na sénégalais yu gëmul seen bopp gëmuñu ni loolu mën na ne ma dellu si feddali leen fii ni incha allahu dinañ ko def ba ni réewu arab yi réewu chinois yi réewu tubaab yi ñëpp ni ñu fexe ba seen alal ñu teel ko seen bopp tey moo tax seen koom-koom am doole ñu nit ñu jaar foofu kon liggéey bu yaatu la divertissement yi bëri na bis bu ne ñu génne ay affaires yoo xam ne amulul njëriñ réew mi benn njëriñ orienté ci sénégalais yi nag ñu nekk ci commentaire yooyu lenn ci sénégalais yi nañu dellu si concentré wu ci li nga xam ne mooy defar réew mi mbokk yi duma daaneel te duma wax ci xew-xew boobu nag taxuloon ma bëgg a wax tey waaye daf cee tombe ndax dama noon bu ma jógee ci Chine dinaa def benn waxtaan ak sénégalais yi ñu xam ni tey la Sénégal ëpp potentiel ëpp capacité waaye tey la gën a intéressé àdduna bi mennum Chine rek mën nañu régler suñuy problème yépp daanaka wala lu ci ëpp ndax province bi gën a tuuti ci Chine PIB am ñoom 22 provinces la ñoom bi ci gën a tuuti li ñuy wax koom-koomam PIB am ëpp na fukki yoon bu Sénégal kon ñooñu xam nga ni doole bu bari la ñu am te bokk na ci li ñu waxtaan ak ñoom président Xi Jinping kontaan ci mooy 8 pôles de développement yi nga xam ne ñu ngi koy defar bu ñu paree benn bu nekk am jumelage économique laa wax nag ak benn province su Chine ci seeni homme d'affaires ci seeni baykat ci seeni
secteur numérique pour mu doon échange boo xam ne day jëm ci luy tabax koom et non pas seulement échange culturel doonte culture bi am na ci solo. kon fi may daanelee mooy waxtaan bi dafa tombeek nag xew-xewu jamono mooy li xew tey ci Cour suprême. li ma bëgg a njëkk wax mooy man maa bind ministre de la justice, man maa ko bind le 5 mars lettre yaa ngi nii ne ko bépp dossier boo xam ne daf ma concerné woon ci wàllu justice dama bëgg justice jël responsabilité am ñu traité dossier yooyu, parce que li fi xew duñ ko fàtte ba faaw de, ndax yàq na lu bari ci réew mi te dara waralu ko lu dul ay magistrat yu ñu teg loxo ci ñii ñu jox leen ay terrain, ñii ñu jox leen ay alal, ñii ñu dig leen lii ne leen def leen loo xam ne day jalgati yoon. dara waralu ko lu dul jël tout un appareil pour ne benn nit muy Ousmane Sonko du nekk candidat ci mim réew. loolu nag buñ ko bàyyee mu romb noonu te mu andi lu bari ci réew mi, bàyyi bakkan rot ci, bàyyi nit ñu tëj leen ci kaso ak yeneen nañu xam ni tôt ou tard dina amat. noonu la amee ci bakkan yi ñu boom te foofu la ñuy xaaree justice bi. bakkan yi ñu boom, nit yi ñu torturé, alalu réew mi nga xam ne ay nit jël nañ ko muy ay milliards yi milliards, yooyu yëpp ñu ngi ciy xaar justice bi. waaye man maa ko bind en tant que citoyen, parce que ñun lu ñu wax dañ koy def. man musuma woo magistrat, yàgg naa leen ko wax, nee naa leen kuñ fi jàpp ñu ne Sonko, man musuma woo ab magistrat, du juge du procureur, amul kenn ku may woo ne ko defal lii ci dossier bi. xam ngeen li tax ma def loolu? dama bëgg am sama indépendance di observer justice bi comme sénégalais yépp nag, ba bu dee li ñu def jaarul yoon man maay njëkk a génn taxaw critiquer ko. parce que man poste premier ministre tënkuma, xam naa fu may nekkee premier ministre, xam naa fu may nekkee citoyen, xam naa fu may nekkee président de parti politique. te Sonko bi ngeen xamoon démb ak barki dem moo fi nekk ba léegi. état du ma changer, poste du ma changer, ndax amu ci bu ci fees sama bët. looloo tax nag bu ma toogoon naan magistrat defal lii, ëllëg mënumaa génn ne maa ngi critiquer. boo ko defee ñu ne la pourtant yaa doon intervenir ci dossier sàngam. moo tax du ma woo kenn, mais am naa sañ-sañ en tant que citoyen ñu jël ay dossier, créer ay dossiers yu dul jeex. créer dañ fi dossier terrorisme, dossier viol, dossier tentative de coup d'état, créer fi dossier diffamation, dossier falsification de documents administratifs, lépp ñu créé ko fi. defe naa li ñu teg sama ndodd ci diir bu gàtt boobu kenn mësu koo dund. loolu nag duma ko ba. sénégalais am nañu sañ-sañu ñu jël dossier yooyu traité ko. xool leen dossier bi taxoon ñu ne dañ ma condamné par contumace. moo tax nit booy defal dëgg. ndax tey justice ridicule na ci dossier boobu. ndax ba léegi nee nañu la taxoon ñu arrêté ma ba jàpp ma du dossier boobu. kon ba léegi man contumace ça premier ministre Sénégal. samay passeport yu ñu téye woon ba léegi dew ma ko jëli. dew ma kenn ne jox ma sama passeport, waaye fekk nañ ma sama bureau defal ma passeport diplomatique lépp ne ma tukkil. justice ci boppam mooy discrédité boppam. su dee duma contumace war nañ ma ñëw arrêté. bu dee contumace ba jeex na war nañu ubbiwaat dossier yi àtte ko. justice ci boppam moo néewal boppam doole. te lan moo ko andi mooy ay magistrat ni mu amee magistrat yu jub yu dëggu te gis nañ ko ci jamono jooju, noonu la amee magistrat yu doy waar yu dëng. nangu politiciens yi di leen digal di leen instrumentaliser. man wax naa leen su ngeen déggee sax ku ñëw andil leen muy juge muy procureur ne leen lii ci premier ministre jóge wala ci président de la république waxul dëgg. ndax duñ leen mus a sant lu moyoog yoon, lu waroog yoon wala lu waroog sax éthique wala moral. na nit ñi jël seen responsabilité. moo tax ma bind ministre de la justice. moo koy bind dama ko bind en tant que citoyen. ne ko tous les dossiers waaye nañ ko def traitement équitable.
ndax dañoo créer lu mat 10 dossiers teg ko sama ndodd man ma déposé lu ëpp 6 plaintes ñu jël samay plainte laxas ko teg ko fële kenn mu see instruire benn plainte ba pare def cabale contre moi kon su ngeen di traité da ngeen di traité à charge et à décharge samay plainte na ngeen ko génne ngeen instruire ko de la même manière bi ma ko bindee mu tontu ma moom daanaka le 26 mars bi ma tontoo le 26 mars am lu mu wax ne man sama fonction premier ministre dina tax yenn yi jafe ma tontuwaat ko man le 2 avril lettre yaa ngi nii ma ne ko monsieur le garde des Sceaux premier ministre bi dafa am fële citoyen Ousmane Sonko am fii citoyen Ousmane Sonko moo la ne nañu seetal ay dossier te bàyyiwuma ci benn dossier nag parce que man amul lu ma ragal gannaaw yàlla am dégg naa ñenn ñi naan waaye dossier bi man amul dossier bu ma ragal parce que gisuma dossier bu ñu ma mën a condamner amul ndax musuma tooñ gisuma ko kon lu may ragal ay magistrat lay ragal déet magistrat bu def lu dul yoon ñu taxaw ne ko lii nga def du yoon kon ma ne ko benn sama avocat moo la bindoon en tant que avocat buy défendre son client booy tontu bindal nga de tontu sama avocat bul ma bind man en tant que premier ministre ñaareel bi j'étais écrit en tant que citoyen bis bu ñu ma convoqué tribunal fële laay teg premier ministre bu ma dox ndànk dem tribunal kon dama bëgg dossiers yi ngeen leeral ko ba mu leer nañ mais à charge et à décharge samay dossiers yi ma déposé woon pour complot te ñu cité ci génne ay preuves yu leer nañ na ngeen ko instruire de la même manière ak yeneen yi nga xam ne def nañ ma ko bii dossier ci la bokkoon ma fàttali leen ni dossier bi ci la ñu écarté sama candidature ci tappale moo tax li xew tey man bettuma parce que même cour suprême bi la avec les mêmes magistrats dañuy rafetal ndax bëgguñu weddi seen bopp mais je tenais à ce que ñu yegg fii te lii ce n'est que la première phase ku jàpp ni dossier bi jeex na jeexagul te dossier bi nag amul benn rapport ak sama candidature man li des ci sama dund bu soobee yàlla élection moo bokkul maa ci bëggul bokk gisuma lu mën a tere bokk élection ndax ñoom ñu defoon ba fexe ba écarté ma balaa élection présidentielle am bi ñu ma écarté ba pare ñoo ma delloo si waat ci biir fichier bi ba ma voté élection présidentielle voté jiite liste élection législative gagné voté gagné ba tey jii dama suspendre sama fonction de député waaye mun naa ne sax am naa mandat député ndax constitution moo ma ko permettre te noonu lay amee élection locale dinaa dugg ci liste bu ma neex pas en tant que tête de liste mais en tant que conseiller noonu lay demee ci élection bu mu neex kon loolu nañ ko teg fële caaxaan yi ñu doon def utiliser tout l'appareil judiciaire sur commande politique pour écarter un candidat loolu amatul Sénégal mu des nag biñ leen waxee ñu def ko damay fàttali ni dossier bi déclaration bu ma defoon la ci conférence de presse ñu gaawantu instrumentaliser benn ministre boo xam ne tey daw na moo xam li tax mu daw bu soobee yàlla duñu musa am ndam si man ndax ñi ko doon def ñëpp daw nañ fi mu ne li tax ñu daw ñu instrumentaliser ko mu déposer plainte ñu accélérer procédure bi te musuñu maa may ma egg tribunal yéen a ngi fàttaliku bu ma daan dem tribunal ci corniche bi lañ may attaqué gazé ma toj sama oto musumaa dem tribunal def nañu dossier ba mu jeex musumaa fekkee musuñu maa may fu ma défendre ba cour suprême ba ñuy def cour suprême maa nga Cap Manuel bii tëdd fa lañ ko defee dossier bi première instance ba cour suprême sénégalais yëpp a toog seetaanandoo li xew ñëpp xam ni dañ doon tappale tout le circuit première instance ñu fexe ba am condamnation ñu ne condamnation boobu doyu leen parce que ça ne me rend pas inéligible terew ma nekk candidat ñoo bëgg cour d'appel ñu gaaw enrôler te respecté wuñu sax délai yi jóge ci lool ci li ñuy wax diffamation ne 200 millions laa war a fay yokk peine bi pour ma bañ a nekk candidat waaye boole ci ak coxor goo xam ne
liñ ci doon jublu mooy fexe ba lu su dee am naa alal ñu nangu ko. yéen dégg ngeen après ñu taxaw ne sama kër la ñu bëgg a nangu. loolu yóbbee woon na ma ba sama benn kër gi ma am te sama ñaq rek laa ko amee musuma jël lu ma moomut. bi ma xamee ni ci lañ jublu ne dañ koy jël damaa dem jël notaire def donation jël kër gi may ko sama njaboot. tey man soo demoon sama déclaration patrimoine doo fa fekk kër ndax kër gi ma am dama ko mujj jël def donation fay droit de mutation yu cher def ci samay turu doom ak samay turu soxla ci coxor gi ñu boole woon ci affaire yi rek pour bëgg lu néew li ma amoon ci alal ñu nangu ko si xañ sama famille héritage ba pare jaare foofu tere sama candidature. moo tax ma ne dossier bi commencé gul sax parce que mënul demee noonu. ñu ne dañ ma poursuivre pour falsification de document administratif faux. ba Cour suprême ni mu fa demee yéen gis ngeen ni keroog bi Cour suprême di dem nañu Ziguinchor amuñu fa ndam ñu dellu siwaat Ndakaaru amuñu fi ndam ñu fexe lu ne ñu fexe ko ba dem Cour suprême fan la mujje gis ngeen li xew keroog Cour suprême bañ na ba kenn ci juge yi fa newoon nga xam ne toujours maa ngi koy rendre hommage di jigéen ju jàmbaare bi ñu paree dafa ne du ma signer lii parce que xam ngeen ni lii jaaduwut. loolu rek doy na ci vice de procédure. tey ñooñu ñoo dajewaat tey ne duñu prononcé wu ci fond bi mais jàpp nañ ni comme question de forme et de fait rek la ñuy wax ñoom jàpp nañ ni la gars yi defoon dara amu ci ñoom xam nañ ne ñu wax tegul yoon. mais loolu dafa weesu man soo gisee ma nekk ci yooyu par principe la parce que fi mu ne dama nekk ci yeneen orientation mais dossier bu ma mus a concerné naa ko topp ba mu jeex. loolu ñu waxoon ñoom rapport baa ngi nii xam nga yàlla dafa mën a àtte pré rapport baa ngi nii rapport baa ngi nii rapport IGF bi taxoon ma wax mi ngi nii passage bi ma liiroon ba ñoom ñiy tëb lappi mi ngi nii lépp a ngi nii te dinañ ko rendre public Sénégalais yëpp gis. donc sur un mensonge boo xam ne ñoom ñi ko def ñëpp xam nañ ne lii du dëgg juge yu ko def xam nañ ne lii du dëgg procureur bi doon argumenté xam nañ lii du dëgg ba ci cour suprême ñoom ñëpp xam nañ lii du dëgg mais Macky Sall nee na leen kii warul nekk candidat jaar ak ñoom fi mu war a jaar ak ñoom ñu ne kii du nekk candidat kon lii mënuñu ko bàyyi mu dem moo tax dès demain wax naa samay avocat nañu bind lettre monsieur le ministre de la justice ne ko des faits nouveaux ñi ngi nii vous ne nous avez jamais laissé la possibilité ñu dem layok tribunal tey ministère des finances teg na suñu loxo les rapports yi nga doon nëbb rapport 2018 rapport 2022 te li ci gën a neex mooy moom ministre des finances Amadou Ba moo signé ordre de mission bi mi ngi nii moom ministre des finances Amadou Ba moo ko signé lii justice bu ne woon ministre des finances sax dites-nous est-ce que ce rapport existe na am réponse bi ci lii la ñu jaxasee réew mi yépp ci ay tappale moo tax l'un de nos plus gros problèmes ba léegi dañul mooy la justice sénégalaise ça c'est le citoyen qui parle te am naa sañ-sañ bi te maa ngi gis nag am na magistrat yu baax yu jub waaye suñu jàppee nii parce que prononcé nañ changement am na des na de on a un gros problème avec la justice sénégalaise te faw rek justice bi dellu fu mu nekkoon ñun bu ñu demee ba ne du ñu jox ndigal justice lañ ciy xaar te loolu la citoyen yëpp di xaar mooy justice lu yéeg à la hauteur de ce que les citoyens attendent moo tax ci dossier bi comme ci dossier yëpp nag bu ñu tàyyiwul du ma tàyyi les Sénégalais ont le droit de savoir diffamation musul am accusation non fondée musul am falsification de documents musul am ñoom xam nañ ko te preuve yaa ngi nii moo tax dès demain nañu saisir mes avocats nañu bind au ministre de la justice pour que ce dossier soit réouvert qu'il soit jugé et ça c'est un combat de principe ça n'a rien à voir
avec une quelconque éligibilité wala yu demee noonu waaye mënuñu ko bàyyi mu demee noonu parce que day mel ni dañuy dëggal loo xam ne tôt ou tard situation mun na taxawaat les mêmes causes produisant les mêmes effets te bu boobaa baaxul ci réew mi noonee lañ koy xaare ci yeneen yépp nag may assurer Sénégalais yi ni que man de Ousmane Sonko li taxoon may xeex ba tey ji moo fi nekk réew mi faw rek mu soppiku te kenn ku nekk fi nga ne sa position de travail bàyyiwuñ ci kenn nag su jaree ñu jàmmaarloog yow nañ jàmmaarloog yow politiquement en tant que parti politique étatiquement en tant que état fonctionnaire magistrat homme politique directeur général amul kenn kuñ ci bàyyi suñu responsabilité la ndax loolu la ñu diggante woon ak yéen kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen wax ni régulièrement dañ dellu si am waxtaan yu ni mel ak yéen ndax réew mi moo toll foofu te la nature a horreur du vide ñu ngi réorganiser lu bëree bëri ñi nga xam ne dañ leen tàmmaloon terrain di ngeen gis ci terrain bi parce que ñun suñu conception ci suñu liggéey du bureaucratie du tëju ci bureau yi rek mais être proche des Sénégalais daan ñëw fekk leen ci marché yi daan ñëw fekk leen ci gare routière yi daan ñëw fekk leen ci quartier yi daan ñëw ànd ak yéen ci tool yi boole kook li ñuy def pour redresser réew mi ñun ñëpp ñu ànd defar réew mi ba faw parce que loolu mooy ndamu sénégalais waaye loolu la ñu war a am comme responsabilité suñu diggante ak suñuy doom ak suñuy sët ëllëg kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.